bismillah asalaamaaleykum mbokku Sabax mbokku département de Nioro mbokku Saloum mbokku Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ci santam ak ci jëmmam seen doom la Cheikh Sadibou Ba alias Dibeuz jiite mouvement sàmm sa moomeel ñoo ngi fas yéene ñëw ak yéen tey ci beneen numéro chronique jusqu'au bout de mon engagement tey nag liñ leen fas yéene indil ci wàll koom la développement ci wàllu autonomisation des femmes mooy jàppale femme Sabax ba ñu mën a demal seen bopp financièrement loolu nag dañ koo tënk ci projet Dëggal Yaakaar te ay jamono ci gannaaw 2019 projet boobu tënkoon nañ ko ba tasaare ko ci Sénégal yépp dañuy jéem dafa nekk baat bu am solo ci gouvernance mooy volonté politique faw ñu am volonté pour jéem a développer suñu gox ak gëm sa bopp concept gëm sa bopp nag ñu bëgg dañ koy jaawatle dañuy foog ne rëy la foog sa dënn ne nii laa mel nii laa toll déedéet gëm sa bopp mooy di jéem di togg sa xel di jéem ci développer sa bopp sa gox ak ci ay jumtukaay yu néew yi nekk à ta disposition ñu bëri dañuy wax ne way dinaa am ay financement yu jógee ci état yu jógee bitim réew yu jógee feneen pour développer suñu gox déedéet on doit d'abord compter sur nous-mêmes loolu mooy gëm sa bopp moo tax projet Dëggal Yaakaar dafa am lu mu naaloon ci lutte contre la grande pauvreté et l'absence de financement mooy xeex ndóol gu tar gu métti gi nga xam ne surtout ñu ngi koy ràññee ci dëkk kaw yi ak ñàkk financement Nations Unies dafa am lu ñu wax ñu ne fan la pauvreté commencé ñàkk ci koo xam ne mënta am $1 bu muy dépensé bés bu set $1 boo ko xaymaa mooy téeméer ak ñaar fukk dërëm te suñu dëkk yi kaw gi suñu famille yi nekk ci kaw gi dina néew lool nga dugg ci kër kon dafa juróom benn nit yu fay yeewoo ñuy dépenser 3000 francs par jour kon kaw gi yépp ndóol gu métti gi ñàkk gu métti gi sonal nañu léegi nag ci kan lañ mën a compter d'abord ci suñu bopp moo tax projet Dëggal Yaakaar ci autonomisation des femmes dafa naal li nga xam ne moom lañ tuddee crédit mutuel pour le développement du Sabax banque la boo xam ne ñun ñoo koy moomal suñu bopp di ko gérer suñu bopp di ko doxalal suñu bopp di ko financer suñu ay projet bopp mu mën a développer gox bi ba mën a génn dem développer yeneen i gox lu mën a nekk la lu tax mën a nekk mooy dañ koo jéem parce que baatu jéem waxoon naa leen ko dafa am solo lépp loo xam ne Sénégal ñoo ngi koy def wax moo koy yàq Sénégal wax bu fi doon jaay du lamb mais jëf ak jéem lu néew la ñu koy gis ay personnalité politique wala ay gox di ko dérouler projet Dëggal Yaakaar nag autonomisation dafa indi loo xam ne Sénégal yépp xam nañ ko ñii tuddee ko ay ñett xomb ñii tuddee ko ay leket ak nuñ ko mënti tuddee benn principe moo ci nekk mooy fexe ba dajale somme boo xam ne ñun ñoo koy moomal suñu bopp du doon bopp du doon lu ñu lebal du doon lu ñu abal ñun ñoo koy moomal suñu bopp dajaleel ko suñu bopp essayé nañ ko nag depuis 3 ans ci ay village bii muy Pakala Kër Gumba Fana ñu leen di waaj a wan ñoom dañ ci nekk exemple parce que jeudi bii ñu génn biñ këppee seen kees yooyu biñ ko compté mën na 8,948,500 francs kon loolu nag wér di gis bokk ci ñu bàyyi leen ak waa Pakala Kër Gumba Fana ngeen seetaan ñu ñëwaat ci kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi nuyu ñëpp di nuyu ñu fi teew di nuyu commune de Médina Sabakh yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bokk ñu jotaay bi muy Ndiogou Cissé Samba Diarra Youssoufa Mbaye
di nuyu suñu maire yi nga xam ne ni ñu ngi ànd ak ñoom ñëw fii te bëgg a leeral li nga xam ne nii moom moo doon liggéey bi ñu jot a def ci at mi muy maire Awa Thioye ak maire Maram Seck ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm bu baax ci jotaay bi di wax rek ne demal leen di sant di leen gërëm ci liggéey bi parce que liggéey métti na trop waaye nag ku def ndam ñu wax ko ñoom def naa ne liñ jot a def ci am bi ci kees yi nga xam ne ni mooy ñetti xomb yi takku na lool daaw def nañu ko biñ ñëwee fii def nañ ko comme nii publier ko ba ñëpp yëg ko ñëpp man ciy jote donc léegi nag ma bëgg leen di expliquer ñaata kees moo fa nekk ak kees bu ci nekk lim jot a am ci xaalis ci année bi kees bi ci njëkk muy maire Awa Thioye keesam am na lu toll ci 1,433,500 ki ci topp ami maire Aïssatou Gaye am na 1,075,000 francs ki ci topp muy Sey Jolle am na 1 million brick ki nga xam ne nii moo ci topp muy Soxna Mbay am na 720,000 defe naa ne kees boobu noonu moom moo ci gën a faible ci kees yi bi ci topp mooy Maram Seck am na 1,100,000 francs kees bi ci topp mooy Ami Cissé am na 1,200,000 bi ci topp mooy Mariama Cissé moom it am na 1,420,000 francs donc 7 kees yooyu noonu ñoom lañ jotoon a dajale mu toll ci 7,948,500 mu toll ci juróom-ñaari million ak juróom-ñeent fukki junne ak juróom-ñaar téeméer daanaka 8 millions yu manqué 1,500 donc loolu dañ ci sant yàlla di leen ci sant aussi ñoom ci taxawaay bi ñu ci am ak liggéey bu rafet boobu ñu def may lancé appel ne dama bëggoon naa ñi nga xam ne ni ñoom joti ci kaw ñu bàyyi leen xel parce que jigéen ñu am taxawaay ne ñuy jàmbaar ne mën nañu liggéey bokk seeni gox bëgg seen dëkk bëgg seeni njaboot donc ñu mel noonu ñooy am taxawaay bi ñu ànd ci Cheikh Sadibou Ba bu ñu mën lii nag de ça moom Sadibou moo leen gunge ci lii parce que am na ambition bi lii defe naa ne Pakala lañ ko njëkk a taxawal bi ñu ko taxawalee Pakala ba léegi ñoom ñu ngi ci jàpp ànd ceeg moom di ci liggéey bu rafet kon daanaka wax ji yëpp sax moom jigéen ñi ñoo ko moom ñun dañu sant yàlla rek di leen ci sant di sant Cheikh Sadibou mi nga xam ne ni moom mu ngi leen di jàppale ci lii wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum man dama xaw sax maa ngi nuyu ñëpp dañ nuyu Amath Sall ñëw Cissé Samba Ndiaye jagle Youssoufa Mbaye mbir na sala maa ngi ànd sama benn naataam ñuy ko Maram Seck mu dëkk Pakala da meer bu farlu ta takk di rafetlu toogaay bi ak déplacement bi di kontaan rek nag di sant sàmm sa moomeel di Cheikh Sadibou Ba jiite xam ne coono rek la fi bëgg jële maa ngi ko sant bu baax ndax ñu dugal nañ ci lu xam ne xamuñ ko woon daaw lañ ci duggee ak tey jàmm rek lañ ci gis ak ndimbal daaw bi ñu formé moon ñag moom lañu Cheikh Sadibou boole mu formé ñu weer ñu commencé di def si ñuy teg mu fay ñëw di ñu wan kooku maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm moom moon ñag
ndax ku xàttan ko xam yitteel heure bu ne mu jël yoon fekk si jàppale ñu ba daanaka suñu kees gi ren ñoo defal suñu bopp te buñ koy defal suñu bopp ci moom la moom moo ñu formé xamuñ ko woon mënuñ ko woon loolu ñu ngi ko ci gërëm bu baax liggéey bi nag farlu nañ ci lool takku nañ ci ak buñ war a natt buñ war a teg fa ñuy respecté bis bi respecté heure bi bis buñ ne tey la ku xam 2 heures ku julli 2 heures rek ñëw ñu dajee def suñuy teg def suñuy ndimbalante bind loolu tasaaro daa buñ ci duggee ba bi ñoo dindi suñ natt ñu ngi amoon 5 million ak fukki junni ak 5 téeméer ñu dal la teggi ñi jënd seeni xar ñi jagale seeni bopp ci weeru koor yi ñi jënd seeni mala ay poos su doon masuñ ko jamal ren it biñ teggee ba weeru des ñu jël laraat ren ñu ngi am 2 million moom lañ xam ak 5 fukki junni ak 2 téeméer moom lañ xam waaye loolu ñu ngi ko cee sant bu baax tey suñu jéeg yu dëkk yépp ñu ngi dem jënd te weeru ko bu daa ñëw dangay gàddu bot da lépp da dajale doo am fenn fa fayee fu ni nga dugg lii nag bu weeru ko da jullu ku ne ngi dundee yaakaar te loolu yëpp dinaa yàlla seet sa àll ba ak ñu maanaam loolu ñu ko cee sant bu baax ñu ngi bëgg nañ nag ku ñu jàppale ndax ñun ku ñu jàppale ñun danañ dem ndax liggéeykat lañ nangu nañoo liggéey xàndoo nañ léegi nag ñun xam naa ñun penku bii ñëpp ñu ngi ci loxo Seex Saaliw amul kii amul kaa fagaru nañ groupement yi fagaru seen mbootaay fagaru lépp lu mu bëgg ñëw moom la waaw ndax kuy raam dala bokk bu xamee taxi dugal bi ci te ñun gisuñ ci moom sikk sant nañ bu baax te gërëm te sant xàndandoo nañ mbokk Sabax mbokk rek ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak ci sa jëmm di rafetlu jataay bii di nuyu suñu jigéen Awa Coy ak Amaram Seck xam ne ñoom ñoo fi teewal seen mbokk groupement yi nga xam ne ñoom la Seex Saaliw Ba leader Sàmm Sa Moomeel doon gunge ci kees yi ñuy wax ñett pomb ci diirum 7 at liggéey bi ñoom ñu rafetlu ko lool naam waxtaan yi nekkul pour siiwal ko parce que ku ne xam na ne jamono dafa naqari koo ci déggee siñ tut mën na si ñàkk nekk si sécurité waaye xëy na joxe exemple la rek suñuy njiit ak ñi nga xam ne ñoo yore réew mi pour ñu bàyyi xel jigéen ñi parce que góorgóorlu kat yombul suñu amee jigéen ñoo xam ne nangu nañ ku leen tete foo leen jaarale ñu jaar fa Seex Saaliw di leen jaarale si yoonu baax ñu rafetlu loolu tey ñëw fii am yokkute lool ba yëg ko si seen bopp ne dinañ ko siiwal pour seen moroomu jigéen xool si loolu nguur mën leen di gestu kon loolu liñ def lu rafetlu ko kon suñuy jigéen ñu ngi leen di gërëm di leen wax di courage parce que daaw bu ngeen tollee si 5 million ren ngeen dem si 2 millions yi teg loolu day wane ne am ngeen farlu noonu leen ko bëggee rek di leen ñaan ngeen gën a góorgóorlu te xam ne lii tàmbali la rek Seex Saaliw bu fi mu jëm ak yéen moo gën a raw fii ngeen toll parce que nekk na ni koo xam ne ku bëri yërmande la te yéen ñii di jigéen ñi da ngeen ko tax a jóg ak ñun ñii di ndaw ñi ak sëriñ daara yi donc loolu nekk slogan bu ngeen si amee ñoo xam ne vraiment ginnaaw bu fi nekk coordinateur Amath Sall lay jiital ak Diop Cissé ñu leen di gunge si loolu ak suñu xarit Samba Ndiaye si jagle duñ def lu gën leen si ñaax ne na ngeen lalaat comme que wan na leen bunt bi parce que suñ projet dëggal yaakaar den si bind lu ñuy wax crédit mutuel pour le développement di Sabax te loolu nekk banque boo xam ne incha allah bu taxawee dinañ fi dàq bépp banque boo xam ne dafay ñëw fi buub suñ koom di ko yóbbu feneen dinañ jël suñ koom téye ko di si dimbale ndaw yi di si dimbale jigéen ñi di si financer projet yi nga xam ne projet yoo xam ne yu mën a jëmal kanam goxu Sabax donc loolu mooy yitteem ñu ngi koy ñaanal fa la mu nekk si tugal yàlla def ko fa jàmm fay ko yéene boobu te wax Sàmm Sa Moomeel encore ñu gën a takktaayu te xam ne li ñuy xaar yaatu na lool métti na ndóol gi métti na si goxu Sabax waaye ñu ngi tàllal loxo vraiment le président Macky Sall ak ministre bi nga xam ne moo yore jigéen ñi ak ndaw yi
mu geesu ñi xam ne ñu ngi am organisation lool di dajale seen tut di dimbale seen njaboot ñu xam ne ñu ngi ci réew mi la bokk vraiment ñu ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu yéen ñëpp di nuyu sama jigéen ñi nga xam ne ñoo jógee Pakay pour Goumba Fall di nuyu Awa Thioye ak Maram Seck ak ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw tam ñu ñëw ngànt téye leen di nuyu Amad Sall Youssoufa Mbaye Samba Diarra ak suñu kii bii di Assane ñu ngi nuyu bu baax di yokk rek ci maanaam di fi jigéen ñi wax leen encouragé di leen ñaax pour ñu gën a góorgóorlu ndax lii dafa métti woon métti boo xam ne comme ça ni Awa Thioye waxee bu ñu dajjaan kees di ko surtout ci ñetti at yi kenn yëgul dara am na borom kër yu xamante ne góor ñu yëgul dara ndax mënuñu daw weeru koor dafa métti di daw dépasse koor ak yeneen ak yeneen loolu dafa métti walla ñi nga xamante ne ni sax da nga gis ñoo xam ne seen nawet dañ daan dem toog ba nawet fu nu ñu fiy dem loolu yëpp defatuñ ko te wax dëgg yàlla lii Cheikh Sadibou li ànd ak Cheikh Sadibou du léegi nii rek moo tax defuñu ñu jàppale ci loolu ñuy wax ne heure bi jigéen bu jotaan ñu ne koor ñëw na dañu daan dem koo am càmmeñ fu ne ñii dem Dakar ñii dem Serekunda ñëpp pour bëgguloo dimbali ko ci koor gi yàlla def na loolu yëpp ni nii kenn déggutu ko tinkeeku nañ ci kon loolu dañ koy sant yàlla di leen gërëm di leen ñaan pour ñu góorgóorlu waaye nag damay wax ne ñoo bëgg wax ne nañ ko lawal ndax dëgg la ñu ngi koy lawal waaye dama bëgg dëkk yoo xam ne yegguñ fa loolu it dañu bëgg ñu yegg fa ndax ñooñu am na lu ñu leen jot a wax te kontaan nañ ci ñoom itam bëgg nañu yegg ci ñoom mooy wax ne jigéen ñu mel nii su fekkee ni ñu ngi liggéey loolu kon jar na ñu demee ni état autorité yi déglu gis leen dafa jaadoon ñu gis leen bàyyi leen xel dimbale leen ndax dama yaakaar ne nit jigéen bu fekkee nga xamante ni mu ngi def ay keesam di teg dem ba ci am ay millions dama yaakaar ne soo ko dimbalee dina mën a continuer te dafa baax ñu dimbale leen ci ay maraîchage defal leen ci ay tool ñu koy kii ñu ciy am buñ ko booleeg seen lii dama yaakaar ne bon koom-koom bi dina gën a bëri ñun fii ci goxu Sabax loolu daal li ñu gën a koñe ci la bokk kon ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi ñaan président Macky Sall ak ay ministères yi nga xam ne ñoo yor gafaxaar réew mi ak ñu yor wàllu ndaw ñi wàllu jigéen ñi ñu bàyyi xel goxu Sabax ba jàppale leen ci loolu daal moo xaw a manqué suñ gox bii ñu ngi koy ñaan daal moom nga xam ne ñoo yor wàllu réew mi ñu dimbali si ñoom di gërëm nag monsieur le maire Cheikh Sadibou ndax dañ ko wax sax monsieur le maire mooy suñu ndax dañu gis ne ni mu taxawee dama yaakaar ne noonu la maire di taxawee kon moo tax ñu ne ko monsieur le maire ku joxagul dara ngay réaliser yu demee nii di dimbali nit ñi di seet di leen teg yoon woo xamante ne nii yoon wu jëm kanam di leen rëddal ay projet yoo xamante ni dañ ciy continuer di ci am yoo xamante ni nii daay defar développement réew kon loolu gox bi kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ndax mënoon na toog jàpp boppam ne ci yeneen yitteem ak waaye comme loolu mënta seetaan loolu te lii xëy na jaamu yàlla tax mu koy def loo def sa askan rek jaamu yàlla kon ñu ngi koy sant dama gërëm ñu ngi guddal sax ba ñu ko ñu guddal waaye ñu ngi sant ñëpp di ko ñaanal te wax ne ñu gën a góorgóorlu bu baax jigéen ñi te ñu gën a sant yàlla bu ñu def nii ren nañ continuer bu déwee nii bañ gën a góorgóorlu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi kon mbokk yi dañuy faral di dégg ne les promesses des politiciens n'engagent que ceux qui les croient mooy ñi nga xam ne ñoom lañuy tuddee politiciens yi li ñuy diggaate ku ko gëm rek yow la engagé moo tax ñun dañ ne lépp loo xam ne tënk nañ ko wala wax nañ ko dañ koy jéem pour convaincre suñu bopp ñun xam ne ñun li nga xam ne suñu xel togg na ko bañ tënk ko ci bataaxal dëggal yaakaar xam nañ ne kon loolu lu faisable la lu mën a nekk la moo tax li ñu jéem Pakala Kër Goumba Fana ñoo ngi koy jéem actuellement dëkk bu ñuy wax Sangap ñoo ngi koy jéem Sanc Alaaji ñoo ngi koy jéem Kër Bakka Bassine ñoo ngi koy jéem Kër Katim Jama ak Ndiba Ndiaye ak yeneen village dañoo gëm ne
bu fekkee ne dem nañ ba généraliser ko ci 58 villages yi seq commune Médina Sabakh mën nañu en une seule année ñu dajale lu ma 200 millions parce que benn village bu mën a dajale 8 millions jëm 9 millions 58 villages facilement ñu dajale lu ma 200 millions 200 millions nag banque la parce que DER lépp lu mu mën ci commune Médina Sabakh duñu jox 200 millions FNPJ ANEJ fonds yooyu mës a am Sénégal yépp yoo xam ne c'est destiné à la jeunesse amul benn fonds boo xam ne mën nañu espérer mu financer ñu 200 millions te lii jigéen ñi kese ñoo ko dajale te c'est pas destiné uniquement aux femmes projet bii nii c'est destiné aux jeunes aux paysans aux ouvriers ñëpp ñi nga xamante ne ñoo seq commune Médina Sabakh mën nañ dem ba amal suñu bopp suñu banque moomal ko suñu bopp di financer suñu bopp di jëndal suñu bopp gerte gi pourquoi pas di joxe jiwu pourquoi pas di bay dem bay taxawal ay petite industrie de développement yoo xamante ne ñoo koy moomal suñu bopp wax dafa war a jël congé gaañ yi jëf daal di ko remplacer ne ñu commencé di jéem Sénégal lii nii ñu wan leen dara gënu koo nekk jéem rawatina ñoo ngi ñaax Sénégal yépp ci ñu épouser lii di finance islamique alal mooy leblante boo xam ne du am ay fay intérêt ndaxte nag buñ ko waxee buñ ko waxut Sénégal ñun ñëpp dañuy riba daf ñu sonal leb fukk fay fukk ak ñett te ñun réewu jullit leen réewu Alaaji Malick Sy réewu Cheikh Ahmad Bamba réewu Baye Niass réewu Maam Limaamu Laay réewu Cheikh na Cheikh Sadbu wax dëgg yàlla bu fekkee ne bëgg nañ développement am nañ yeneen modèle yoo xam ne war nañ ko mën a oser war nañ ko mën a essayer jéem kon gars yi nañ jéem développer suñu gox yi te wàññi wax ji lii lañ leen indiloon tey te projet Dëggal Yaakaar daf ko tënk gën ko yaatal dina leen ci ñëwaat ci yeneen rubrique projet Dëggal Yaakaar nag bàyyiwul suuf urbanisme bàyyiwul jàng beeg jàngale bi bàyyiwul daara yi bàyyiwul santé bàyyiwul jeunesse bàyyiwul sport mooy les compétences transférées et les compétences générales yaakaar naa néew na dëkk booy dem Sénégal tey nit na la dama soxla gox bi ba pare tënk projet bu mel ni projet Dëggal Yaakaar ne lii laa fas yéene doxal buñ ma dénkee gox bi ñun nag gàcce galaama ñoo ngi remercier bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey boobu muy waa Sàmm Sa Moomeel ak techniciens yi nga xam ne ñoo ñu prêter main forte prêter ñu seen expertise jàppale ñu ba projet bi fu ñu ko tegee ñëpp ne gàcce galaama lii lañ leen indiloon tey ci chronique jusqu'au bout de mon engagement balaa ñuy daaneel nag dañuy ñaanal ñëpp ci weer wu tedd bu sell bii ñuy waaj a dugg muy weeru koor Ramadan di sang weer yi di ñaanal Sénégal yépp lépp lu fi waay jaamu yàlla mu néew mu bëri mu ñaaw mu rafet yàlla na ko yàlla suñu borom nangu làqal ñu ko fu yàq àggut wasaare ko Sénégal ak ci réewu jullit yi ci àdduna bi yépp ndaxte jàmm mën a sax dàkk ci àdduna bi lii lañ leen indiloon asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakaatu ba beneen yoon ci beneen chronique jusqu'au bout de mon engagement